bu fa toge tay ba di fa sey ba am fa ndam yalla ak yow la
nga yor sa rak nak tubarkal la jaay lo yeno ko ay poté rabi def lo woko lere so ko sey won lene ni ñi yor lo nga sa rak mu dem kon du fa tok way ya sey ya ko sey sey lu fa ñaari jooni ca lay yaay lay diko dimbalé magam ñent jooni ca yaay lay diko dimbalé magam juroom benn jooni ci sama doom diko dimbalé magam juroom ñett jooni ci sama doom diko dimbalé magam fukki jooni yaay lay neena tay bu amone abiyam dina la ko xagaarel dila ko dawala ko faje fo beug mu dem yaay lay neena ya ko jappale ya ko seylo ku barkal wa waaw mi tan balla ak sama tante ay dem wallahi da tan ne yeen ñepp yeena bokk day ak ba wallahi da xalay wax deug yaalla dañ ma tek plan lu ma japp ci nga soda ni taw yaay lay bu jekk ma fukki jooni la ma wallahi buy soona ni ñom xalé ñom ma mo rek ñom xalé yépp japp won ak ñom awu ko kon bu ñu déplacé li sokle ma wat munu ma tok te sama xol dafa toy manu ma tok ambe ni ñaanal yalla ande di ñu ande ñu du la ba tay moy yalla ñu ñep ma do ko neena mo la ko jappale ak xet ko rek nak tok ci tawet jeureun ngeen def yalla ñalla la ko jax da def sama sangati sama bu ko defé ne ndax la ko mu doon sama do bang bëgg mi ko mama bolé ak mom mama bolé ak mom dama doon sama sang billahi ajara ci lay faatu ci sang de dama deg mom moma jël sa won ci nguur indi ma ko waaw mu bolé ma ak ay bokk muy alaaji ilaahi ni ci do na tax ak ci muy doon sama sang wallahi té mom da ko rek wat ci wati ba nak kéro bu to daba gay ni di wuy ci ndeyal man ni la daba gay mom la wax nak lu way wax bima nek ni rek wax wolé am ndax ñax ma ngi ni commencé doon jox taw ga arsu lay wa dang ni joxu ñu dara muy indi nak ak ci ñene di la ci jappalé ci say jaamu do ak say borom ak say bajjami do lu ci jo lu ci yakku nak ci man ni dara comme limay wax rek so ma demé tay gi ba dugg ci ngewel yéena ma ci duggal na xey ben dossier ben dossier ci ak djouf borom lang bu yiss bi ñaari dossier ci ak djouf ñaari dou ñaari dou ma jëk ci ma wa yéena ngi may dégg ñetti dossier ci ak djouf rakam ñetti dossier ci ak djouf mo ci tek ci lu ko lu ma la wax
dama mu mu nekkal dama te lima yego ko yam ko acci na ni baba ko ko la deglu yal na nga acci ci won mom la la jaayele musa ka bu tabaske da ngay indi añ bu korite da ngay indi añ bu tan xarite da ngay indi reer di jël da parfon yi leex ci jox musa ka xam nga ni aada amuko yow ya ko gis beugal ta sa bop di ko jox aada bo waxe rek mune aada la la jaayele musa ka di jël teranga yu bari di ko jox non nga te jël bobu nga joxone musa cham ba non nga ma japp da nga may solol solol nga ma ci fiis bu nek da ba gey solol nga ma lima yendo tay rek ya ma ko solol ci dalal ay def malay ñaanal yalla jamm yalla la yalla yaakar gi nga gis ci ñu won na bëgg gi nga gis ci ñu yalla la ko yalla yalla ni nga xam ni ku mu bëgg nga mu yalla la yalla bëgg ma ngi lay ñaanal jamm yalla nga la jamm la xale bu baax nga am yara ngay xam bëgg xaw mi ba mu commencé ba leg da nga ma wo lepp ci sama loxo lepp ci sama loxo ba mu jeex tak yaakar bi nga am ci man nak yalla bu tass da ko lan dama be di tek ma fe xam ni ki wala bo xewé damay ñew ñaan way wuro ma jël dima jox ko yalla la yalla da la jox ci yalla ni son jox ak 1000 francs dama jabar ak jam 1000 francs bi ci def ci ma la jox momi di la gëreem di la sant ko ci yalla ndax ñun yeen rek lañ am kéro ba ma su duggé muuru ba simbi damay bokk dañoy ñew dima jël ci man man dama gënnu ko ndax wa ko ñepp ma bëgg ñepp may téral ñepp may def kenn bañu ma tan lima wax ko mel tra ene ak mota bi ci ci yar kumba jo wala jox ñatte mer boole sant ak gëreum nga tok di muñ ko lepp yi mo la jox 1000 francs boole sant ak gëreum ko lepp yi 1000 francs Yes noy 1500 koko yaayu ndey fatou koko xamne may mamam dama ndey fatou yes noy 1000 francs 2500 mané koko ndey sen 1000 francs ndey sen 1000 francs mané koko yaayu jox fatou xadi gay xadi touré ni tok yoré big bé cahier bi ndax bañ sa dara reer 1000 francs sama way xadi touré ba joxe na ko yag na bay bay ko ci yaa ko ci yaa ko ko ni yaa ko ba ñoo ñu dem na ñu tege ba ko yo ci do bi ñew do ko Mariama taw ñapile Mariama ñapile Ha
I'm going to go to the next one.
Ini kita ambil sikit.
Thank you.
Jack, en fait.
parce qu'événement est par événement, chaque fois des rébeuses, d'un petit job. Donc, moi, ça doit être bien. Moi, ça doit être mon conseil. Moi, ça doit être mon collaborateur. Moi, ça aussi. Moi, c'est smart. La crédit mutuelle, entreprise du Mali, ou à Dakar, Sama ya jinga xamni mo fi nek nek mom ndax mag day defar mom ci defar ci nek ci letum ndax ci bi mu ngi koy dox day job ci waxtan ya nima ah day job da sama fi dakar rek ba xam day job bu baax xam aussi limi def ci mbokk yi xam aussi lim ci nak ci mecc japp ko xam lol et puis sans façon ma andi ci ni ndax bayam ak sama bay dama ko day bay bayam deuduna dama ko papa dañu ko compte ci ñoom itam bu baaxa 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 kon tay bu ngeen yewon ñu day jox de ñen lañ jox ci astu mo mo ci la lay jox tax da ñu ko tax kon ñu yépp itam ay baax baax lo xamni ñu ñu ko bëgg ñak na ko fay lepp mom cheikh nga ni espagne mais man na ni bëss bi mo ko téwul bu baax bayima kenn bayima kenn sama client waato jaw amu ci man tay dama jox ay tranga ba man sax dama wuss parce que xam yo xam ci fofu def ci lo tout mënu mëna bu may ñëlé ñala ñu bëgg jox xam ya ñu ko defal ñaané tam sama soxla ndax bu fi ñëwon jigeeli ma duma tak ñaar da tax ñu tak ñaar kenn mënu way japp na ni dappalé nam ba fi ko fa ma sama jabot ci biir ak ci lolu boko déggé moy man li ma sha Allah dama yaax bi law ndax bari na ay relation amna ñuma nekk ño xam dañuy diggé ak man ñoom ak fuf jël lepp dox ma ko fa na ma ñoom bu ko gey ñaari morso yaax sax dina wo ñoy ba ñoy bok bu toggé li ñi ma nga tane ah li lay añ bi la ñu ñepp ñu bokkal yaakal nga ku fi ñew ci kër gi dina la tagal téral la lepp bi ci boole ko wax ñu bëgg ci mo xam yalla ko yalla defal contane na ci mo baax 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 aw say rek mo la jëf wala ma jëm ci mom nak la gërëm ay mbokk ya gërëm ay wajuro da and ko ci dafa sensible et ak dafa mess nit man nga and ak mom lor ay wajuro lor ay lan mom kon ba ngi ni bala wax da bo bala xiyam baye mo referat ci man parce que dafa am mo gis ci mom lo xamni mo ko sa wax ci ay kamera ndax man ci milieu informel ci la nek am lu ma xam ci doom mu nit ku bax mu di pire di gor pire yaayam itam bëgg ma lepp lu muy def ci waxtane ko waye lo gis nak ci am bay ndax bu magge diom jëgë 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 suñu sey puyen ah diom jëgë jëgë dem sey dem jëlé puyen
kon japp na ni din nan barki bi dalon ko ci ndara waaw ndax man na ni sabab bi manke la fekk ni ku yeen ma dem bay won yaatal ba kërëm yi yépp jox ma fa responsabilité parce que sama digënté bop lan dafa dégg digënté bo xam dafa sans dafa ma sha Allah dafa sans ndax ku ci nekk lama fekk yow sama xam té ñëpp ñoo ma manani mais ku ci nekk jox mu ci bo xam sama tu ndax ma ngi bamu démé kër mbay won defé di sama premier ñëkke itam so mu sañ wacc ay une heure kër mbay ay suma ñëk bari ko toy xam nga légui limay yëngu ma xolu am do la amé itam ba bi rom fi bëggal ba bopam lool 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 man na sama tax sa tu fay doon ci yëp ma ba and ak mam mo fay bi yëp ñu am relation yu rafet ku ci nekk bo ma gisé da ngay melni don sa mo pouvez vraiment bëgg ma bëgg go xamni yémalé ba ba la xuba parce que ben bu mo fa démé sax par mëna andi dem gën kër bi yépp kessa la ak ndax ak yaa go xamni yar na ko am na lo xamni bu la ko di defalé def ko ci mo man duma roy ci mom ci ci ay def dal mo waral ma ni awal bayam da nga ko ci mako gis muy xalé ci en jeep so ni man na lamu cekk ñe sax cekk mo aw ni le yalla mo dogal ma gis ko ay qualité ay virtue sopp ko ko soppé ma assume ko ndax man nek muy ko xamé dañ may xit mo dogal ci biir la wuy ko ci xamé man ma assume awa xol ay qualité xol li ma neex ci mom de justesse à l'université de Paris de la dañu wax ko ay mettu vraiment dëkk bi dama leen di déllu ñu koy wax dañ ma bëgg ma fu ci bopam ci ñu ci ku bax yalla nga la bax yalla fa ñu ciak yalla xéet ci def lu bax yalla may suñu wajur yi fi dess ñu ñu ba ci kanam ba kanam ba lu ñu def ndax lepp lu fi am ñom lepp lu fi taxaw ñom ndax ci marsu da lo xam ci wadi yi bu fi nekk woon duñu nekk di xew ba xew kon ci wadi bi ni leen ñaan yalla ni bu du fat ñu wër ñu ñaan ci lool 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 ba ma ci ya gërem tamit sama xarit nek ak sérieux mais rek sama doon bu jitt mo ko jax kon ko di jox so bo bo legui lu ci war mo ko ci def wote telephone wax fi lu nek mu ci tut ak jox ci kërëm sama rek mom tam ci gërëm señ mbacké ma koy gërëm mo sam ma koy gërëm sama yaay bop ndéte la jenn ak sidi jamil sama rek bop ci vraiment ku ci nek ak ñom matar mbo wacce ñom babakar ndjay ñom lam sey ak job mu ndakar mu ko ko baye ak ci yalla lepp lu ci way def ba wax ko ci ay ñaan ay karanga yalla ko yalla ful def ko lepp ak yu ñu bok ko ak mbolum ci man gërem suñu ndax cheikh bi ay bacc li ak mbay won ndax bu affaire bi commencé ba légui ñom ñoy tax yé ñoo don sama kilifa bu ñëwé wax tax ak suma ñu tax ni ah li ñu wax li ñu wax ndax ñu doon ñu doxé ñu ci ci def ñu man ñu ci def lay ñu ci lay def kay la lepp lu ma dugg duma ci neub sama jafar duma ci neub sama yaay duma ci neub sama ma parce que dama faral di wax ni lepp lu nit dugg lu ko neub da fekk la wax def ko waye bu dey di la war yang koy def do la man nek ci lolay def bo beugé aw
man na koy defal ak sama ci sama kaw man na lu nek dal man na ko def sama digënté mom ci duma ci nepp dara parce que fekk na ma ak ma sama xol xamé lolu war na sama gaay jox do mom bañu nekké xal ba légui xawma lu ko sama yaay la balon dé waye fayna ndax itam ma ngi fatte ko ñu nekké xalé boba tay jey boba ñu dañ jang waye boba bari nga ci sama doobu yaay sol motax kon buñu dé ba mag ba yaal ci dimbali dinañ ko fatte kon lepp lu ko def rek mom moko mom ci xam vraiment sama xol dafa fay ay sama tax la wax ju man dafa la ko ay yaalla fa ci ñu ci sentu yaalla nako yaalla fess mu wess suñu jox bare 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 ndax lepp jiw la ñaan yi askina ba ala ji ndoy mo ma ci dekk bi yepp ñu ma leen def ñu mu ma def dekk mu ma def sos nañ ma parce que xam nañu ni lepp lu way am amon nit ko ci ndax bu dé alal mba ndo koy tank bis dina ñew ñu takkal ba nga ni mod wolit ba nga jëf jëf kon yalla ñu yalla xit ba ma yalla yalla may tam lepp lu ci nit yor raw dina sey bir bok jam yalla gi la yalla boole bo te mané nga dimbal way lan day jamon sey bok lolu ci seen yi ko ci ak te aw nak yalla ko yalla dugal ci bir fef magam cheikh ni boole ñom ñaar dekk neex aña xajal seen lepp lu fi way gis ci lool mi ci ñom ñaar ñu bu xam nga ndax man dama la ci def sama yaay ni fi beram moy mak tambay ñew fi waye lepp lu ko war ci bis bi def na telephoneam alalam lepp amu ko ak dum xam lo xam tabulo sa alal ak sa doori ak taxalat ci mbir mi borom def Moustapha Sall ndax tay ji buma debé bañ may ñaw ci secteur bu ma do man na ni man sama premier pas mo ñu am ci ma confiance bu ko met ci bopam bis bi nak mom ma ngi contane di sante yalla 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 mu dund ak ma man na ni ci ngoy bi ma la awul la awul lo sama ni ak bu ba ma ma tax ci ngoy sama ak bu ko jox ma tax ci ngoy ak sama ak bu ko jox ma ma sa la bokk na bokk na ki ñëw nak ma ngi ñëw nak sama bokk ni ñi do la sama bokk ni ndax ay la ko papa man na ni sama bi jay la mo fi do bu fi ko di nit ko bax na ay nit ko bax ko do nit ko am xam sax ko do ñu bax jural na doom bu bax na mo dama ko wax xiyax la mo pass nit ko bax bëgg way way juroom ñoo koy bëgg la tay way juroom bëgg ala man na ni bo ñe mo ak ko gënal ma mo bu ma nek wa ko ñu ñaan ka ma mo ke papa xalé ni di wa ko lepp da ko ñu jël lepp ma sha Allah bëgg ak kon doom bo bu fekke na seen doom seen na seen doom jëm ma yam seen doom jël ko duggal ko ci ama sante yalla ñaan yalla nak yalla lañ ni dokk ni xana ama ma xam xamal ko am fi wujj ay sante am fi jëk ak ay ndiyal am fi bora maam ni sant nak sama jogo kar ma sha Allah bo ci sama jogo go kenn ku na yagal fi sama du ko gor ko du ko tena ak ay na xamni ndax dara lay xamni tambe ne ak ñu ñu bëgg ma sha Allah ñu digoo ñu mel na jigeen ñu ko ci nak ma ngi xol na la ngi ci waye ñu ñi nga xamni mo ay tay na ngi sant di ko gëm ñu ko gëm sama ko ñaan ak yalla ma xamni mu yalla ta yalla may dan ko yalla may lu mu nax dan boone ko sama xet ñu wënd xet dan yalla di mbale ci ñu ci santé ñu ma dëkk ñu ma dëkk ñi ma xamal ñi ma xamu te ñu fi ba ci sama baangi sante
yalla sural doon ni so yalla yalla barke doon ni ngeen yeb yalla yalla barke sef joggen yeb lepp ñu seto ci xol ci doon mu seen yalla yalla barke ñu seto yalla yalla barke santu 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 am la gi nga xamne la mo ak bokku may ak bay ñu japp la am ba dara du dara ñu andi di jëf di daan di andi di jëf di daan ba lu am yalla na na def ci mo la ni ni ci dafa am la gi ko fa san lay ni jëf ma ni kenn ko ne ak la yalla ndax ni sa sa bu gon na am dikay yori dikay dié loss affaire commercial xalaton na ni adjour mi Mustapha Sall mi andal ci way nak ki ko mom la ci mbuk ak ni ak yim Allah di mi fa yalla ko wala ko na mal ci sama bokk jogi dañu ko dëngé ak ni dëkk fi dëkk bo ak dëkk ci sëñëss ak dëkk ci poli rasul bi yépp la yépp la do dina sant yoy ni nak dama tek fo xamne tek ko sa ay rakam man koy ñaanal yalla nak bitam bi yalla nak yalla bayyi bayyi ba dal deñ Babacar te barki sey na mo xamne marina dima koy ñaanal nak sey mo neex na neex na muñ rek dama koy ñaanal yalla nak ngeet ci fu gëna neex do la koy ñaanal mo bu mu ngi fu gëna neex ba pay mu jé ko nak fu nakari ni ngeet ci fu gëna neex soga mu def neex ba ndax da ngay may deg olof yaay na nga ko xera ko solom tu nagge di nga ko tek xayal lañ ko jox bu mu door bu mu saga bu mu def da su de ba mu tu tie nak mi inda to suñu awal ndax mom lañ am Parce que mom sama mak la sama xarit la ak bi ta ñaanal yalla sey bi mu ci bëgg yalla nak tay yalla dafa da lay ñu la mu xalu bi ta ñaanal tamit ci éjé mu mu xalu sey neexu bu ñu sey neexu ci éjé da lu ñu ci ta jëkërem respecté ay gorom fonka ay jikke ay aw mi dem la ngi ci kaddu mo koy yabi ci yegge kam fa fek ma top ci ginnaw mu ko japp ci mu jox na ko japp na magam la fek ci kër ki bu mu nek ak mom te bañ ma deglu tamit sama zar nga xamne sey ni bayyi wuñ te moy tuma tamit dank ngon ci aw yaa may def ci yu ci yow moy tuma dank ngon dañu dank kër te bayyi wuñ kon bo xolé ci sa yaay fa yaa da sey ba sey so yu seeti be da sey te kër ki aw woné mé sama mé non ko gassu buntu kënté dénga wa ko di sant yalla ba ñu diggé xéw bi lay ande bék limay wax ci mom bëgg bari ñu ndax limay wax ci mom mako do wax ci ba suba di jéx dér la sama xalit la sama genn wal la sama doom nday la
ma am fayam wa diko ñaanal nak seen bi mu barké yalla may ko ay feex yu goor mu tawlo ko wa diko wax nak bu démé cheikh ndoy la ko def kon magam bu mbokal day bay bu démé mu top ligé di jëkëral deklu gorom def ko né yaayam bu ko defé du sonu dika wax nak sey nak neexul sey neexul ta bu démé na sey wax ñu ko mu téti dé na sey tay mo amna dik lool wax deug ni yalla ndax ki nga xala may awax man tay dama nan yalla tay dama nan sama wëta ndax dama nan am sama secret diko wax awal mi nga xala may sama rak man sama yaay di yëk sama papa di yëk awal dimbal na ma dimbal wax na sama papa di yëk sama yaay di yëk nek rap yo xamanteni ni ma sha Allah awal baax na awal oyof na awa nek na ko xamanteni ni tay bis bi mu ko wone ñak la lo awa mu suma ko waxe ci ko ci jege jekaram gi nga xana moy ak sami ak baax na ak yaram na ak sabena te gëm na kon fay sekk ni muy cheikh ndoy bu yegge awa dama lay ñaan len bo yegge cheikh ndoy bu ko def mu sa wut dama koy ñaan cheikh ndoy mo sekk nako def magal sun bokkal ngay bay dama na sami maka jatar awa cheikh ndoy moy tawam awa moy jatam xale lañ ko jox nak xale matul bu yegge na tok ci tank cheikh ndoy luko cheikh ndoy digal nako def luko cheikh ndoy tere nako bayyi ndax ñi ñaan naan wujju wujju cheikh ndoy du wujjam cheikh ndoy sa mak la yow rap cheikh ndoy la te bo yegge ma leen ñaan yanal yalla jubole yalla mu sa leen ci shaytan ak musiba ak bala te bo yegge awa lepp lo xamanteni sa jëkkeur bëgg nako ci yow dabal ma bañeexam suba ak ngoon da as neena nek ni ko xamna neexna deugal neexna nekkal te bo yegge na nga sey ni mo mu ndax bo xolé ci sama yaay ni baye fi sey rek la xam mu fa gadd ndabal fay na mi ni dem te bo yegge na nga sey ba sey fu dara nekkul bu ko xale fol ma te fami poy ci jëg bu ko nek xam na sey lañ baax na nga sey ba sey ba dara fu nekkul ñaan yalla ne yalla may ko fa dama ci ak nga xam na mo lay sey la lañ jago ci barki ndabal jo xayal lañ tok ba leen yobbu ci nga xam na moy mak dola len ñaanal ma ngi gëral sama papa di gëral sama yaay ndax nek nañ wajur yo xamanteni ma sha Allah sama papa amul xarma yaalla bu toggu som dina sama papa nga koy bokkom ni sama yaay ilahi ha nek na yaay yo xamanteni ni dama la yaay gën ci yaay la tay ji mo tax lepp mo ne sama amul ay milliards jaral na mako def ci bisu awa bi nga awa jaral nako nga xamna mo adon dañ ko ko jaral ko dama leen ñaan yalla yaalla yok seen guddu fan borom ba ngi fekk tam yalla nañ tok aw yalla do nga xamne man ju baax la wa lu ci yalla baax trop am ben problème wa ora dina kaf na le nek ni ha jëf ñaw bu ma sol suma ba ngoon mo kay ñaw ta xolal say ma amel la koy fay dëgg ci yàlla baax na am ban problème ma koy ñaanal sëriñ bi lu ci bëgg yàlla na ko yam sama suñ Babacar ma koy ñaanal yàlla na fa taawlo suñ Babacar ma ko ñaan tamit yàlla bëgg ko ak jëkkëram parce que mu jëkkër yëpp am ben problème dëgg ci yàlla man la ko wolé ci ko bu ko aw tali bo ma laaj yi ma ko wala sal sama ka parce que aw tal dafa nekk rakk ju baax parce que bi di lëndu bi dee benn fan sax tabi ma ko magé parce que mënon nañ aw sa wogé sama mag la duma and ak mom ndax ni ñu xaté shaytané waxul dëgg mais yak na xéla parce que duma né déggu dara dégg na lu né parce que nit ñi duñu bayyi wër ci benn fan tout ma ñaan ñett ño xamanté ñu ngi and muy man mom di kumba mën ni mën na ré duma juggé Dakar ba tay man ak mom ak kumba ñoy and ta suñu and bi ci mu ci dégg lu ñaaw wala ñu né awu sali awu bi ñu ngi defal ci bi mo tax ku mba awu bi ñu defal ci bi musula awu sali nek xalé bu baax nek xalé bu yëm nek xalé bu té tankam limay wax ni du question ko ni dafa tok mo tax makoy wax man duma waxal nit lo xamanteni nekul ci mom dedet man luma wax ci nit rek dafa nek ci mom limay wax ni dafa nek ci mom ne du bëtam mi mo tax makoy wax dafa nek xalé bu yaro xale bu titankam xale bu am sutura ni nit ni di wër ci nit muy sutura parce que lu am sutura baaxu
awotale nek ko xamanteni alalam da ko bolé doom adama parce que nit ku nek nit nga da nit ku nek sa alal ya ko ma yay xol sa lan neex na te ko xam lepp na wax lepp baax parce que defal na ma lo xamanteni ni mag di ma bokal nday ak bay defalumako ni ma gëna sufal nek ak ñom defaluñ mako ta ba tay bugul may tok diko tudd okay men ni do defal lu baax te gëlumoko bis boy lim say non nang ko ci bolé aw sene dama lay ñaanal su sey bi lim ci bëgg ya ko yalla la ko yalla defal te li ma lay ñaanal bin lay wallay aziz sama xol la ko ci bi ci sama bi xol la ko ci bi suñu andi bi du and jayante parce que bu do and jayante kon bi yexi fi la lay ñaanal ci dara ji sey bi naam ko met li nga bëgg sa xol bi yalla la ko yalla defal li nga bëgg sa sey bi yalla la ko yalla defal may gëreum ki di ak joom ndax li lepp tay mom la mo la sagal sagalale ñun ñi nga xamna ñoy say doom nday parce que tay di bu dañu won li ngeen tamit dañ naan ñaari doom nday mais yalla futural nañu tay di ba ñex go fi ñi ñaan yalla ñu dem fa dépasser fi yépp ba ñu tok tay di mu nekk sa gënte sa ñu tok di ko sédé waté ni may ñaan ak ak joom limu bëgg ci xolam yalla defal ko ko ndax mo ñu sagal moñ futural moñ yir makoy ñaan nak japp la fukki loxom ak juroom man duma la ñaax parce que ni nga mëta kër yaay boko yobbo sa kër borof fo dem ci kaw ci kanam parce que awsale xamé wuñ la dox xamé wuñ la dox su lu ñaak fayda awsale foko xamé cantine ba seen kër machina nonu nga mëta kër yaay boko yobbo sa kër borof fo dem bi fa fo gacce nga laama ko te kanam ko dem yalla tan ay lay sama bu baax mané awta wa ka ye ko mané na ne defuma ñu ñu wax def ñu me def ñu ko dama jogu suñu kër su ñew fi jaar mais ñom ñepp mo bëgg bo ne awane maré bu ene maré ne xali ne pa mais lepp sama tante la sama tante ñu na ñew rek mais nak man ñeel ñom ñi def lo ñi def ñu ko awta def ma jël def mako nakam mu ko kan lay bay maré def mako doom pa la xali wa ñu nak xali ne yaara awa sa limo limo ko yaxal di boy ndax awa dafa awa dafa bëgg ni awa xamul ndax awa kantinam machinam awa du dem seen yalla bax na boy dox sa dalay wo di lay yett awa sama lepp mom la kay limo ko neub dar damay def dara sax mu woma di may yett na ma defal li baax defal li baax fuma joge fofu nak arjib la jëm ndax ak sama bëggal bopam mënu na ma jël rek doy ma ci dafa ñew keer ñu awa rek baye ma def téngu wala téngu mais def ko def ma bëgg ko ñu bëggi aw ma dañu julli école jang même ci suma rombe cantine sax daf may nekk suma xey damay ñew mu ne ma añ baay ci bi ma dugg ay nekk ma xam mako école sax su mo ma yob ak moto dama rus sax lool yépp awal awal sa limu lima kay wax moy lan ma kay sant diko gërëm bu démé mom na muñ sey limu def ci seen kër gi bu ko yobbo fofu ben jëg diko gën ndax kër gi mel na ñu rafet mo xamne mu ñu ma wax sax may dañ koy sant diko gëreum maye nak daf ma jël def ma comme dooma sama tante mom daf ma bëgg jël ma def ma comme dooma limu defal faara dina mako defal mariam ne ma tousal ma tok a wax na ni mom daf ma bëggal bopam aw mu set ma bëgg ko ci ñu ñu def aw mi sama doom la bajjanam la umpañam la mu jox ma nak place bi mu wasalal mu bajjan la may woy ak lu may ndaw yëpp awa nak keur gi ci bopam ñu fi juddo ndaw mak ba ndaw ñi fa baax baax na mu dañan olof neena baax ka dante la way baax yi yaayam lu ko jele bu yaayam bu non du jowal bon way defuko awa yam na fi loxo xamul wax bu baax xamul dox ndank wax ndank mom la xam li ma xam fi ko yobbo fa mu jëm jam rek lay am te bu deme na xamantene tamu fekk ni magam la bu mu deg waxuma samba bu mu deg waxuma demba xarit nako yamal ak xarit li ngay waxante ci dikkel ci wudi bu ko waxante ak say xarit lol moy tax sey bo beugé sey da ngay tok di deg sa waxu dikkel di deg sa waxu boro di deg sa waxu bu mak bo fa fek boko defé rek li nga am jamm da sey du ben fan sey du ñaari fan bo ci xafé ma dugg di war rek man ñuy bajé nam rek dugg na ci ta di rek aw ñew mu ci kër bi rek mu ne ñoo tollo génération dédé awa xamna bu ko wonama bu baax kanu nama tek nama sama place xamna ci bi ma jox mo xam mo bëgg ci neegu sa yëm yalla nak ko yalla may awa li ma gëna ñëf ci mom moy ñoru nit te man nit so yoré ci ko jodi rek nga neex ma
bu ne mbolo morom am ni ñu muy andal xamal nañu aw bu baax waye dafa la ni man ma leen ko gëna xam té ma mu jëñu ci kër ndax aw lu mu xam wax ma aw doxul ba yaq waxul ba yaq ñu xam nañ ko aw kër gi liggéey bopam kër gi liggéey bopam té defé na nak bu ne mo mu togé bu ne bu togé bo djegge rek man ni nan ni baal do ko mo andal ni mo tax ni wax ma ngi sant ñepp nak di gëreem nak yaay awal dama jappale tek ma sama place ni mu non na nek ci kër gi kat di keulëk teul ko dox dox waye def ko de dama xol bu baax ne xalé top gis nga ñima dalé ci kër am nga ne seen nga ko papa lay seyé waye lu mu ñoom ñepp seen yaay dara ñu wax tante ndax marum seen tante la xam nga jër mom boko joxé ko mom rek dina ko jël aw mo xam lu mu bëgg ci seen be yalla ko yalla defal murgé aw dama koy ñax su yeggé na mu sey neexul de man ko neegu law la way yaag mu sey du xam na ni sey neexul pe mom ñaay taxa rek lem la ak kañ way yalla na ñëkke kañ bi te mujjé lem bi aw mo xam lu mu bëgg ci neegu seen yalla ko yalla defal bu démé ci nit kër jëkëram da am mu fay fek dëkk ñu kër bay ak dëkk ñu kër jëkër du ben ndax man ñam na xam na lu tax ba wax ko awu mu ci jëm bopax dama bëgg su yeggé na mu bu mu yeggé sey boulé da fay sey dama bëgg su yeggé na mu fonk dëkkëram fonk ay gorom gis nga li ci ma bal ci ndaw dama bëgg na sadd yu ñëpp su ko défé dina ak jur fofu njabot du barké diko ñaanal nak bala heure bi déwon yaa nañu dem diko langa taw bu goor bu tuddu sayyidina muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma padé nak lool damay dem ci ap yaqul dara ak daal mom xam nga luma koy sant yow mo duggé no mo tali yar doomu nak la ko sant xalé man xam naan dina ko yor xam naan dina ko yor ndax won nañ lu tax mani dina ko yor su yeggé na mo tali yar doom la ko sant ak bax na yeen wul kenn lu bon ak damaay suma demé du digël bé ci sans foyen frontière limite zam tata suma yeggé fune lay dugg di genn mo ngi dama né é manam a manuma dama bëgg nga def ni ka la nga ak li bok ci ndabot biiram ko ñepp la bëgg man fofu la koy xolé ak dama bëgg damay wo dima jox conseil yu bax té nit ku la bëgg mo lay wo dila wax yeen ni suma bañu mënon na ma bayyi may teulëk ndax ci mbéddim ba daan boba suma la do nan duggal master rek paré ca waye defu ko dé ak dama fokk xamna fi mo tek nak waye dama bëgg nak su yeggé sama doom ji ñu naan awa dama bëgg mu fonkal nako jappal nako bu baax taw mi dama bëgg su yeggé def ko mu tok def ko mu baax mu ba dara nak mu dara fét ma bëgg su yeggé kamay fék na ko def la wax ko magam bi ñu bay ci kër gi na fonku ñep man da dama bëgg na tardi yu ñep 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 li ci gune ba ci ndaw na ko tardi yu nda dañ ni nak sey reul la dé na reul la ci nday ak ci nday lay commencé té bu xolé ci yaayam ji dina seuy ba seuy fu dara neeku ndax ya mbolawu dara ak waxam ak ay waxam lepp lu mu mën mu fay def di ay njabotam te dañ ni nit boy seuy na nga seuy ndax say njabot luñ la mën ta def ci kër ga bu ko yeb na nga bolé la neex la la nakar nga mu luñ la mën ci def na nga ko mu seuy mu ñako yar du ba neex de bo démé di nga xamni seuy muñ la motax nit so nekké sa kër waju du bay won nga koy mu ndax ëlëk motax so déggé ñu bo défé dara dañ na la muñal muñal su say doom magge nga xam la motax ñu la doon wax muñal motax mu ngi am solo la ma ngi koy ñaanal lepp lu mu bëgg ci neegu seen yalla nako fa yalla defal yalla bayyi ko fa taxal ko fa ba ñu koy wératal wéri du ko xëccal di jaay yalla sant ko kay motax na leen ni ma nek sama bon ko tan ko passé ma sax nek sama ma jikko ci ma fay sama yaay ana sama yaay du ma gën ci yaay de kay dama naan mo ma gën ci yaay ndax kenn duma 6 heures lay yew ko li xam tane fat ni gën bëri fenn më def ko day yew 6 heures lepp ngir rek ñun ay doom ak bañ kenn yatt na mo tax ñu def loolu diko sant bu baax bu ñu tanalé bay li gën ci bay ni sa papa ba mu naan ko ñu ko xam bari wu ndax na tankal bu gatt ko xam bu ñu ba ko du ron xat bu wax sa fa dafa am ci ñu confiance pay wu ñu li ñu wo ci tan ni ñi yéek sama papa dama kay ñëna lu mu bëgg moko xam yalla naka yalla defal dama kay sant mu tangalé yaay gëna ci yaay ñam ñaar daal mu ma wax ci ñom ba sori dama lay ñaanal nga ñaanal mako defal ba yebbu lañu aji maq amin lool rek la bëgg yalla naka yalla def te yalla mëna ko yalla naka yalla def amin barke sen na sallallahu alayhi wasallam suma jige fof ma ñu ci xamni mu naane yaay ci ma la xamni juroom ñaar ak lañ mako jox ci pam ma ngor era jappo man do ju pekkel wo
dama japp ndom ci mo sukku jur ñan xale du parté fay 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 dama nek la xale mu nek fi fek ñu tuugu ñu la tuugure yon ñem fay de na ñu xawtal mu reer wala duma ko fatte bu ko rek may de parce que dess ba sa la ci man ay su bëgguma xif bëgguma man bëgguma raflé ci su bu baax xena ma sol dal bi xena ma sol ma nit nit mu jëndi téléphone xalissam ñoko mu ag jox ma ni ma repos dama koy ñaan ñal mu dund bañu langal soda ko ba mangul luñu bëgg ñoko xam yaala nek yaala defal amen ma jige fop am ñet ñu xam ñet sama fi papa sama tet abi wacc bu ci suuf ndax mënu ma ñu lepp deku liñu diw ma jige fop bu ñu samaay tanta bayu ma kenn ku liñu diw gëram ñaan ñu sant ñu tawte ma dem ñu dekkal ñu xa dekkal ba de kafre lu nek la koy wax suma jige fop ma ñu sama xadiña bokku ndey ak bay sëssu ma rek turu ma rek xal lu nek la koy yak ñoo non auto sama rek la xal lu nek la koy nek la koy def maka sant sax may defal ta waru ko maka ñu ya nga ko yalla mi gëssu ñu yalla dañu ko yalla naka yalla def amen suma jige fop ma sant ko ñu dëkk ñi la kale tek na sen taxaway ci bis bi goor jigen nak ak ndaw duma la sama limay joom sa tay watu ko lor mu ci may yewu tay bok ñu fi nek ak sama de kondo ma ngi sant ñep di gëna ñep sa sen taxaway sa ñu xani sama ni jaay ma ci su umar gay mu jottale ko ñep ma la ma tay ji sama demay tay ba su ci di ñam grâce à mom la sa tay ji ma xam ci ñew tay mom ka jangal jang na metti juroom ñaari juroom ñetti at 2009 ba 2014 may jangal metti musma wax dama metti musma def dama metti umar gek bu ñu ñaan ma fi asli umar dama asli mu may dafa asli ande ba tax ma di wax ma tax kenn du wax ma ngay sant bu baax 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 ndax tay ji luma mën rek mom la sant xam nga ñu la jaara muy sulay di sant ñepp sama ñu jaay ñepp mu ma li sama di ñu ma ci gay fa sant sama atay ci ñaanu li dañ ñaanu amu gëru ko yalla na yalla may gëram ko yeer bayu ma ken sama dima da dama jox di gëram wa magasin ma bayu ma ken sen taxaway rafet na tata ñene ko sey ci wal organisation di japp ci bu baaxa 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 baax mo nañu aw defaluma defaluñu defaluma dara mais xajna sen baax mo tax ñu def lool taxaway bi rafet na japp nañ ci contant na solo bu ko def ñeeram ci nga xamne mo ma jural jëkkat ni sama yaay jëkkat sama na yaay dund bañ koy ter yoon ma mañen yalla yalla bu dal fana may ko wér dum ba ak ko yob ma yalla mën nako yalla ko yalla def bu ko defé mëk rek ñoom la cék yi ni sama ma ñu may sama do tax man du gisi man man na wax la ci man ma koy gëreem bu baax ndax mu ñu na sa gërëm tay téru na ma téral na ma dalal na ma wala na ma karama jaxé mo bu jéx la may jabbé ba ko ñaanal lu bëgg xolam mako xam yalla ko yalla defal dal ko xiyal nañ ko ci barké jogo ci gën ci ko yalla bo ni jigol di ci ñu sétan ba sétan ko añaan du ngelaw jëm na doomu adama la ba sétan nit la mi ñaan yalla yalla ñu yalla bu ñu mëna lepp nit ko kama la jëw ji ba ara na rokay ya sa tu bur yige bëre ma ni ko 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 duma na sagal na ma na da dëkk di ma sagal tey noonu la ko ba suuf rek ma fi jaar kooku dama koy ñaanal maa fi mon cœur lam dama fi sama góor àggel dama lay ñaanal yàlla saxal la nga dund ba say mawdi baa waan maa sama xamulu woon dama lay carrière ba tey dang maa sagal si jël ma man dale and ba legui rek ci ko ben yoon ndax ya xanga lu bax ci jek rek suma la jekke te bu ko fay fan muy la wër ba lepp lo meun rek ni musiba ak bala ci tay di ñu bëgg ñoko xam yalla ñu ko yalla defal yalla ñu yalla ma ñëwul du barké ñëwul di gën ci njabooti lepp lu ñu bëgg yalla ñu yalla defal te ko defal loolu gën ci ñun dama naan bëgg mel na yow dama ne amul de bi dama naan raam ñan ñu wajo raay moy ar dama naan jéeg gi gën ci xëpp te tay ginaa jël naa bu ngi amatu ciof ak dama lay ñaanal yàlla sax jël ay
ko gëpp ko mo sét ci mo ba ko dëkk yi dama sagal tay ci gën ma sama ko sét torop ci mo ñono maka goñu dé da sék na mom duñ mom té ñoo biñu mom ak benn ci goñu do sama bay man ak mo gën ci bay mo gën ci goñu dama kay ñaan yaa gudda sama bu baaxa baax ñu bëgg ci ajabara ñoko xam yoon naka yaa def yaa jibole ma ak awu bu ko bu ñaawul bobu ñu ndeele bu maani man mooy yaa jibole ñu bo lañ té tan bu dugg suñu digënté dégg suñu jëkkeur mu ñëw ko di wéss ay waam di wéss ay xarit ñu ci sé ka ga ñu sé bi ñu nek baña sey sey sét ñu sey fa bu ñu ndo duñu gëri nak nañu ñu tok sey ba sey dafa lañu sante taw ñu tek suñu wajuri di ka def kenn ñu yalla digol ñu seytane da na ma demal ci ñu nga te bi man ci dé jëbë jëbë aaru ko kenn ma di di ka dag di ka te hal nan ka ca tem mo na mo I love you. Ang dami. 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 Thank you.
bol Cheikh Amara Yalla sama ci ko amu ne ko wa wa suma ba xéti na xam ni ñoo wara and ben famille Cheikh Oy Amara bol Serigne ngay déggé Cheikh Oy Amara damu yaay keneer jaay way na la cheikh ya ko dum am xatan to ba cheikh borom daru kala sama sikke cheikh oy ama am do ko kulna la sama Thank you.